salaamaaleykum. maaleykum salaam. góor gi naka def. banaan bi ñaata la jaar. ay dégg wolof. waaw waaw waaw. dama dégg wolof. wolof la tubaab ku dégg wolof. noo tudd. man Daouda la. Daouda xoolal Daouda. noo sant. Guèye. Guèye laa sant. waaw yaa naan. man Ibrahima la. waaw Ibrahima naka def. yaa ku baax la. naa ngi dégg wolof. non dégg na tuuti rek. fan nga jàngee wolof. oh fii la dëkk Sénégal. fii la dëkk. soo dëkk Sénégal da nga war a dégg wolof. waaw ku baax la. dama lekk ceeb bés bu nekk loolu tax ma dégg wolof. ceeb jën. xam na la. waaw ñaata la. ñaata la jaar non. ngir yaa gratuit. waaw jëlal. non baax la. yaa ku baax la. ku baax la. xoolal tubaab. ok baax la. non. salaamaaleykum. maaleykum salaam. góor gi banaan bi ñaata la. qu'est-ce que tu as dit. dama bëgg a xam prix bi ci banaan bi ñaata la jaar. qu'est-ce que tu dis. mais qu'est-ce que tu veux. je veux savoir c'est combien. mais toi tu parles wolof. bien sûr je parle wolof. waaw man itam dama dégg wolof. mais dégguma dara li mu wax. lu mu wax nii ndax dégg nga wal tubaab. ndax dégg nga tubaab bi. dégguma dara li nga wax. mais tubaab dama jàng wolof. ok c'est un peu exagéré n'est-ce pas mais c'est comme ça. j'aime beaucoup Saint-Louis. Ndar man doomu Ndar la ceeb Ndar rek la bëgg lekk. mais quand je visite Ndar souvent les jeunes ils sont comme ça. qu'est-ce que tu dis tubaab. je ne comprends pas ce que tu dis. Il faut aller apprendre wolof. Le niveau de wolof qu'il veut de toi, ça doit être parfait. Mais j'aime beaucoup mes voisins ici à Ndar. Quand je visite Dakar, les gens ils sont étonnés. Mosuñu gis tubaab ku dégg wolof. Il n'y a pas beaucoup de tubaab, je crois, qui sont à Dakar qui parlent wolof. Peut-être c'est ça, je ne sais pas. Qu'est-ce que c'est ton expérience? Tu habites où? Et est-ce que les tubaab qui viennent, est-ce qu'ils apprennent le wolof chez toi? Tu es à Saint-Louis, tu es à Louga, Casamance, Dakar, Thiès. Est-ce que les tubaab là-bas, ils apprennent le wolof? Pour moi, c'est important. Il faut apprendre le wolof. Ok, jërëjëf.